boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen ne may Koro Baol Média. boutique yu Khelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Khelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25. salaamaaleykum. waaw. dafa def. waa nijaay yow lañ doon xaar de boobu ba léegi. waaw. donc léegi ñu jot nga nekk si biir rek. ah man de dama doon kii xam naa ne ak bi xaw a tàng. tey daa tàng de ngeen dëkk dox rek. ci koor gi. aja bismillah dog jot na wala de dog. dox ah. waaw. soxna si na nga def. maa ngi ci. ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. ah mbokk ya. mbokk yi dëkk ba. ah dëkk ba. waaw. ah dëkk ba maa demoon Dakar nag dëkk jaar ci. ah. waaw. dëkk ba nga jógee. dëkk ba laa jógee waaw. na ngeen def waa dëkk ba. ñoo fa. na si jàmm baax. ñu ngi si jàmm baax. ak kaal. alhamdulilah. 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 maa ñëpp a ngi si jàmm rek. ñëpp a ngi si jàmm baax. jàmm rek kay. alhamdulilah. alhamdulilah. waa di jaay moom nuyoo ci sa reetaan. ah mais. mu dama seen dégg moom gan la kay. ah waaw laaj mbokk yi damaa xam ne nuyoo la ngay siñ mel ne nga. waaw. ah mais nag loolu kay dara nekk ci nag. yaakaar naa mosu gi façon reetaan moom mosuma ko. waaye nag dara nekk ci gan moom dañ koy ganalee. ganalee. wasalaam. xalaas. waaw. gan gi de sànq ba léegi mi ngi fii son pap. waaye nag. gis. piis yow yaa fi gis piis yow. borom yàlla yow tey doo ma dëgg yow. démarré nag. ah lu ma gis daa wax bàyyi ko li mu wax doo lépp eh la wax. moo fontoo nga naan ay piis. yaa fi gis piis yow. yow nijaay ku moom xam nga bàyyi buum. awa kenn la ndogu bi dañuy lekk dañuy ndog dañuy am xanaa si bala ñoo ndog dañ ko moo ma jaaxal. doom bi dañ koy yàq bam sotti. ana waa dëkk ba. gànnaar du yeewu mbay. maa ngi bëgg si jàmm baax rek. jàmm bu baax ah yal na jàmm yàgg. amiin waay ah dëkk bi de moom gan gi ñëw toog fii yëpp man jàmm war na fay. gànnaar du yeewu mbay. yow xanaa mën a téye sa làmmiñ bi yow. yar ko de boo ko yarul ba gan ñëw moom yow téye sa làmmiñ. du gan ngee ko yar de gan day yeewu mbay. bari de moom dañ koy yar salaamaaleykum maaleykum salaam la ñu ñëw ne dañu mënu xam. yow te lii xanaa tegoo ko fii ñun pour ñu lekk ko da nga bàyyi sa wax ji bëri nga wax trop waa yow bëri nga wax trop yow. nijaay tëjal nga wan na man. yow jox ko bii moo gën a rëy xamal gan du yeewu mbay de. bii laa koy jox nag moo gën a rëy gan gi doo xaar bañ jox salaamaaleykum maaleykum salaam nga ñëw di rajo rajo si kër sama Wax na la jabar. dëgg kay. doo ko jox bu mag bi nga koy jox bu ndaw war ngaa rek le. ah kilifa ci yow kër kii doo ko signé fa nga nii yow ma ne fi ne nijaay boo ko defee doo ndogu de. lu tax ba du ma nagu salaamaaleykum maaleykum lu yëngu jox ko bu mag bi lay waaye kii xamantewul fenn boo wax na dëgg kay jël bu ndaw bi wax na dëgg kilifa gi ba bàyyi kilifa gi. nga xamal yow. waaw doo ne asalaamaaleykum maaleykum salaam nga ñëw sama kër bëgg maa. bàyyi jàmbur bi laa la wax koy réglé ndax yow ba ma fi ñëw ba léegi gisuma nga doxale ni nga war a bàyyi jàmbur bi. yow rek yaa ngi may dégg boo ko yorul man gan gi lu tax nga di ma yeb de xam nga ma bu baax bii moom ngay lemal te noonu ngaa Talaay mag yow. yemale say kan nga réglé yow rek leer yemale say kan rek leer sax wax suur na yabaat dugal ca la gëmee. waaw nekkal sa ndogu chaque jour nii doo nga mën a mel chaque jour nga wax ba ma génn ndogu bi saa yu nekk maa ngay forcé su ma koy joxe dama koy forcé ma jox la ko te su ma ko taajalee ba pare carrément di nga ma wax ba ma génnaat nga ndogu yow jëlal nga lekk ko
man kay suur naa bu dee borom kër gi lekk kay baax Jëla gële nan lay dajale yow de doom ja ndey ja nii rek nga mën a mel ba ma fi ñëwee ba léegi nii laa leen gis ngeen di def doom ja ndey ja nii rek ngeen mën a mel kilifa nag ci kër moom danga ko war a jox jëru kilifa da nga jël sama jikko danga ko war a jox jëru kilifa waaw ba dama fi génn maa koy lijjanti ndax nii ngay joxee ndogu nii ngay joxee ndogu kenn du ko joxee ndogu wala la suñu laaj nii ngay joxee ndogu kenn du ko joxee ndogu kenn du ko joxee ndogu boo paree nga jàll abal ñu kenn du ko joxee ndogu salaam nga yëwi may waaw soxna Awa yow lan nga xas sa kër gi nii xanaa gan gu lakkale man fa lay nekk seen bur yi rek xam nga ko de gan gis mën naa ñëw ak si fekk ñu toog mu ne ah salaamaaleykum xanaa lu soxna si ñu fekk fii léegi jarul laaj ne moo ngi kanamam ah soxna si yow tamit daf nga di gan gi joxe ndogu joxe ndogu te sa yaay def gan gi ne def fi def bu bariwul mu ñëw di ko jox mburu bu tuuti te kilifa ci kër dañ ko war a tegal tegit bu baax ma jël ko di ko defal am baax dafa jeexul ba léegi dañ koy defal lu baax ñu fa daal dañ koy defal lu baax waaw kilifa ci kër kilifa ci kër gis nga yow Baye Diop musu du gan moo tax nga lay yow awaye gis nga Baye Diop bu may awa bul def lii ci sa borom kër la tamit demal Baye Diop bu may waaye tamit awa li kenn du ko sa doom ji jigéen bi ba xam ne ko gis dama rek bàyyi dama rek ba xam sa doom ji ko gis yow dama rek waaw am naa sa kanam demal rek dégg dama rek lay toll doom yi digal nga jur de doom yi digal nga jur wala dara bu ñëwee kilifa ci kër dañ koy tegal teg bu baax soog lu baax waaye sa ndogu lii nii nga ko tegee moom xam nga ni yow nii xam nga ni moom ma ni ma soxla woo sa waaye doo ma may jël su ma dikkee du wax ak yow Baye woo ngay doxal nii sànq ba léegi yow ko du yow wax ak yow ma ne ma ne ndox li nekk ma fi dee sa bopp ba léegi ngeen di jokk daan te boobu ba léegi moo tax fi mu leen naa jox sax cër maa ci teggu may bëgg a jeex na jeex na saye jeex ngeen ba ndogootu waaye lu sax nga xam ne te gan ña la moom bilaay doom nañ ñam waaye bu dee yéen a mën a jox asamaan ak moom bu dee ma yéen a mën a jox asamaan ay waay ñii yor ko ni amal li ko mi def may ñëw pare waaw kay gan day yem ci gan ndax kat koo xam ne danga gane ji ci barab nekk fa di jaxase waa kër ga kooku moom rambaaj lañu koy tudde mooy jaxasekat ndax yow ñépp bàyyi nañ la cër ndax gan nga xëy ne nëbbuñu la lu bari ci kër gi danga yëmut palaasu ganit nag waaye boo yemee palaasu ganit nag wax dëgg yàlla mën nga faa nekk ba jóge fa te kër gi du am jafe-jafe bu jóge ci yow waaye parloo moo yàq lu bare bari am na ñoo xam ne tey bu ñu xasee dugg seen kër mag wala seen kër rakk soxna ya nekk fa sa mag yor na ñaari soxna wala sa ñaari magam ci kër gi yor ay soxna yaa ngi ci kër gi wuute da nga cay am koy parlool am koy àndal ak di bàyyi ka ca des te yow doo dara lu gan nga ci biir kër gi da ngay ñibbiwaat sa kër su boobaa kay wax dëgg yàlla da nga war a mën a boole war a mën a waxtaan ndax dañuy wax ne gan sax bu ñibbee dana nettali xëy na bu ñibbee dana nettali lam doon gis ak lam doon kii moom la ñuy wax naan day fu muxbiru ahlihi wa in lam yusal waaw su fekkente ne laajuñu ko sax itam dana wax la mu gis waaye nag nekk ci biir kër gi di jaxase ba ñëpp yaakamti nga ñibbi te mooy li gën a bari fi dool ni da ngay ne ci kër di gane ñu yaatal la ci kër gi ubbil la seen néeg ubbil la seen lépp ndek yow yaa ngay xool loo wax yow yaa ngay xool koo jaxase kër gi da ngaa fekkoon mu dal da ngaa fekkoon ñu àndandoo soxna yi ci kër gi ñëpp benn lañ defoon seen bopp nga ñëw diviser leen yow indi sa xalaati bopp man su doon mën a yow diw mi di jël sa nangam diw mi di la wax nangam wala diw mi di la def nangam te fekk na diw moom la muy wax ak yow ba mu koy wax ak yow yow it am na kàddu yoo ca waxoon waaye say kàddu du génn yow
yow gan gi say kàddu du génn la diw wax rek loola ngay wax. gis nga nit ki bu ñëwee di la rambaaj ne la diw nee na jàppal na ko yow loo wax ndax diw nekkutoon di wax moom kese muy déglu déedéet bi muy wax moom itam mi ngi wax kon sa ku la ne diw nee na rek nekk yow itam loo waxoon ba ma diw nee nangam yow loo waxoon kon rambaaj baaxut rambaaj mooy jaxase aw nit nañ koy moytu bu baax yëmu ci gan gi dong de yëmu ci gan gi dong waaye waa kër gi itam nañ moytandiku di jaxasante ci biir kër gi jeeg yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi ak xale yi góor yi nekk ci kër gi wala surga yi nekk ci kër gi nañ fexe ba bennoo jàmmoo kenn bañ a jëw sa morom kenn bañ a wax naka su dul noonu sa morom ndax jaxasekat day yéesale ay xol te buñ la yaatalee ci kër yow it waroo tas kërug jàmbur xëy na ku góor ki moom li muy toog bariwut la muy nekk ci kër gi pour mën a régler këram bariwut guddi ba guddi lay ñëw ci kër gi waaye bu ko tasal këram gannaawam soo mënee ganeel bu sa ngan jeexee nga delluwaat fa nga jóge woon waaye sama kër maga sama kër rakka sama kër baaya ne ci kër gi ubale waa kër gi kenn du sañ a wax ku wax nga araftu wan ne man sama kër la nangam ci laa ne déedéet demewut noona ñii nekk ci kër gi ñoom itam ci kër gi lañu bokk nit ki fa muy sëy foofa la moome kenn ëppatu ko sa sañ-sañ yow mii di wax naan sama kër baaya ki ñëw di sëyal sa rakk ji wala sa mag ji kooku moo la ëpp droit ci kër gi ndax yow yaa ngay sëy feneen fa ngay sëy feneen foofa nga amee droit bu dee ci l'islam cadre l'islam ci la ñuy waxe nit ki kër borom këram foofa fa la ëppee sañ-sañ ci kër baayam ndax kër baayam dafay fekkaat ay jabari magam wala jabari rakkam ñu nekkaat fi ñooñee foofu ñuy sëy ñooñu foofu moo doon seen liggéeyukaay kenn ku nekk nag sa liggéeyukaay da nga koy bay ba mu set te bañ a xañ sa moroom mu bay liggéeyukaayam kon nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax suñ jógatee seeti sunu mag yi wala ñu seeti suñu rakk yi wala ñu seeti suñu papa yi ñu fekk ca biir kër ga ñu bañ leen a jaxase ñu fekk ca biir kër ga ñu respecté leen te xam ne dañuy liggéeyal yàlla loolu moo leen fa indi waaye buñ leen xeeb buñ leen xebet nañ leen jàppale bu baax dimbale leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah. boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen doon may Koro Baol Média.